nama wutal ay baykat andi len fi bañ am fi ñaari ay bes ndax ñu mëno bayal sama tool bam set wécc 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 yépp paré na engrais bi lañuy xaar ak jiwu wi demal service d'agriculture bo démé ci directeur bi niko man ma la yoni ndax mom momay kilifa ga ak engrais ak jiwu ak jerican ak yépp ak yow mi ma la li lif déng ko dé d'accord déng ko ma ngi tan baykat yi ak commerçant yi ma jaay waaw ma doon may itam sa poste bi lettre yi di ñu ñëw ndax mënoo di ma ko xotti benn par benn ndax di ñàkk nga gis fi lettre boo xam nii di ñu def plainte wala di ma booleeg yooyu. Ma ne kooku bul si am ñaari xel ñun poste loolu rek lañ fi nekke di xotti lettre jàmbur yi rek. Politique xam-xam la ak pexe nga ñu yore réew bul fàtte nag ne ko xalam jaay ci barke ba yaay borom du dëgg jël ko dugaloo nga ko gis ñu ma yeet